أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy ibnu ashir tey nag ñu war a tàmbali sunu fukkeelu jataay ak juróom benn bu ma juumut ci tegale bi kon gannaaw ba mu ñu jàngalee woon sunna yi julli incha allah tey mu ñëw ci yi nga xam ne dañ koo sopp nag ci julli bu paree ci yooyu doog a ñëw ci yi nga xam ne dañ koo sib ci julli voilà moom nag ni muy waxee dafa xaw a tënku te li muy wax maanaam day jël wax ju gàtt waaye def ci lu bëree bëri waaw moo tax njàng mi gaawul man du buha yu ñu soppam moom julli te yaa mënun mooy nday jooru maa salaami ànd ak sëlmal ba nee na yi nga xam ne dañ koo sopp ci julli saraa bi moom mi nga wax ne i'da wa ishrun la ñaar fukk ak benn dana lim yépp nag muy 21 moom bu dee way wi du la wax ne bii mooy njëkk bii mooy ñaar waaye saraa bi moom danaan la al awal asaani noonu la koy toppee ba mu jeex ba ca njëkk mooy booy wax asalaamualeykum nga nday jooru mooy nga wëlbati sa bopp bi côté nday joor ba nga xam ne sax ña nekk ca gannaaw danañ seen sab lex asalaamualeykum moom waxoon nañ ne farata la loolu bul ko fàtte waaye sëlmal bu njëkk boobee ba nga koy wax wëlbatiku ga nga wëlbati sa côté nday joor comme niñ koy defee rek ñun wëlbatiku googee mooy luñ sopp waaye sëlmal bi moom farata la te miinu man wax amiinu koo xam ne salla julli na daa def xadaa jëhril imaami ba mu des béraluk ilimaan maanaa kii julli ba tey bokk na ci ngëneel yi kon mooy ñaareel bi foofu la yam boo waxee wala daalliin boo jàngee faatiha ba wala daalliin nga wax amin bu dee kenn kuy julli moom moo xam julli ga day béral moo xam julli ga day yelu day wax amin bu ne wala daalliin bu dee da ngay béral bu dee da ngay yelu ñoo ca yam bu dee ilimaan it wax nañ ne moom bu dee dafay yelu na wax amin waaye bu dee day béral bu ne wala daalin na bàyyi maamum ya daal ne wax amin bu dee maamum ci boppam nag bu dee jullig yelu la nay wax amin parce que moom day jàng bu dee jullig béral la bu ilimaan waxee wala daalin moom na wax amin kon noonu lañ koy teqantale muy kenn kiy julli wala muy ilimaan wala muy ki nga xam dañ koy jiite bu dee julli gi yàllu la na wax amin parce que moom day jàng faatiha comme ni ko ilimaan di jànge bu dee julli béral la bu ilimaan waxee wala daalin moom na wax amin bu dee ilimaan la bu dee julli gi yàllu day wax amin bu dee jullit béral mu bàyyi maamum ya ñu wax amin ak donte ne sax bu dee saraat bi moom day wax ne ilimaan dafa war a wax amin ci julli gi yelu ak jullit béral bu dee kenn kuy julli it moom it noonu day wax amin ci julli gi yelu ak jullit béral boo saa yu ne wala daalin da ngay wax amin kon amin boobii wax amin moomii luñ sopp la wa qawlu rabbana walakal hamdu ak wax rabbana walakal hamdu xëy na way bi moo tax mu def lakal hamdu rabbana yow sunu borom laka ñenn la alhamdu cant ada man kudut ka nga xam ne am ma jiite na kudul ku jiite mooy ilimaan waaw maanaam kudul ku jiite mooy maamum ak kenn kuy julli xam kenn kuy julli yow jiite wa kenn bu dee ilimaan bu dee maamum it dañ laa jiite kon kii jiite mooy ilimaan moom kese moo ci génn
bu dee yow kese yaa jul da ngay wax da ngay wax sami allahu liman hamida wax rabbana wa lakal hamd bu dee dañ laa jiite bu ilimaan waxee sami allahu liman hamida yow nga wax rabbana wa lakal hamd léegi nag wa rabbana wa lakal hamd ji wax gi nga koy wax luñ sopp la waaw ngëneel la ku jiitewul rek war nga ko wax kon ilimaan rek moom lañ ci génne wal xunóot ba daa feeñ na fi suba ci suba xunóot moom it bokk na ci ngëneeli julli nee na nag moom ci jullik suba lañ koy def ca ñaareelu rakkaa ba gannaaw boo jàngee fatiha ku saar laataa ngay rukkoo nga def xunóot moom it bokk na ci ngëneel yi xunóot moom indi woon nañ ko ca bañu leeral Asmawi ba jotoon koo firi sax muy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhnahu laka wa nakhla wa natruk man yakfuruk allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu 'azabaka al-jidda inna 'azabaka bil kafirina mulhiq wala bil kafirina mulhiq kon xunóot moom yi luñ sopp la ci jullik suba dañ ko sopp te na nekk ca rakkab ñaareel ba te na nekk ca gannaaw faatiha ak saar wa te it dañ koy yelu kenn du ko jàng ci kaw rida un làmbaay moom it mooy yére boo xam ne rek nit ki da koy teg ca kaw ak doqam ci kaw ab yéreem xëy na mooy taxawaayu suñ kaala yi bu dee da nga ko tàllal teg ci kaw loolu ba tey nee na luñ sopp la wa tasbihu sujudi ak sàbbaaluk sujud wa rukoy ak ruko boo rukoyee ak boo sujudee ngay sàbbaal wax subhana rabbiyal azim wa bihamdi mooy bu dee ci ruko bu dee ci sujud nga wax subhana rabbiyal a'la allahumma ighfirli kon sàbbaal googi ngay sàbbaal bi ngay sujud ci subhana yi wala bi ngay ruko sàbbaal googi luñ sopp la jëmmi sujud moom waxoon nañ ne farata la ruko it farata la waaye sàbbaal gi ci boppam mooy subhana rabbil azim wala subhana rabbil a'la bi ci boppam mooy luñ sopp saddulu yadin ak yoor loxo moom xam naa day nekk problème mu masab bu dee ci masab Maalik moom nee na booy julli farata da ngaa war a wàccee say loxo mooy yoor gi takbiiruhu aku kàbbaram maha suruhi ànd ak tàmbali ga bokk na ci ngëneel yi booy kàbbar lépp looy def dafa war a ànd ak kàbbar yi maanaam par exemple booy sëgg doo sëgg ba pare doo ko wax allahu akbar déedéet allahu akbar day ànd ak sëgg bi nga xam ne bi ngay commencé rek da ngay wax allahu akbar mu ànd ak jëf ji booy siggi mu ànd ak sami allahu liman hamida bi ànd ak siggi bi booy dem di sujjooti allahu akbar ànd ak jëf ji mais doo ko def avant nga xam ne da ngay wax allahu akbar ba pare doo ko dem sujjooti wala nga sujjoot ba pare doo ko wax allahu akbar déedéet ci biir action bi ci ngay waxee allahu akbar waaw mooy lim ne la kon da ngay kàbbar ci booy tàmbali takbiruhu fi suru'i yi nu mu ko indee maa suru'i yi mu ànd ak tàmbali ga wa baada maanaam kàbbar bi waxoon nañ la sunna la mais ànd gi mu ànd ak action bi jëf ji ànd googi la wax ne luñ sopp la loolu mat nay leeral wa baada an yaquuma ak gannaaw ba mu taxawee min wustaahu ca taaye digg ja boo amee ñaar rakka ba toog boo taayaa ba pare booy jóg taxaw foofu moom da ngay jóg taxaw ba taxaw jonn doo ko wax allahu akbar waaw
par exemple damay julli tisbaar wala damay julli gee wala damay julli timis wala damay julli takusaan ma am ñaar rakka daal toog taaya ba pare xam nga damay jógaat taxaw bu may jóg du ma wax dara damay jóg a jóg ba taxaw ba mu leer ma taxaw naa ma doog a wax allahu akbar mais furut foofu moom allahu akbar moom action yi ñooy ànd bu may jóg damay wax allahu akbar moo ànd ak jóg gi bu may toog damay wax allahu akbar moo ànd ak toog gi bu may siggi damay wax allahu akbar moo ànd ak siggi gi ba mu des foofu yi mu wax noonu bu dee ñaar rakka moom boo ko amee ba pare war a jógaat foofu moom da ngay jóg ba taxaw doog a wax allahu akbar loolu suñ luñ sopp la wa aqduhu akuk fasam mooy banque la ci jublu asalaasa ñett ya min yum naaw ci nday jooram la dat tashahudi fa taaye ja wa bastu maa xalaahu ak tàllal lu may moom bu dee booy taaya boo toogee di taaya sa loxom ndeyjoor ñetti baaraam ya danga koy bank mooy baaraam ba ca gën a ndaw ak ba ca topp ak baaraam ba gën a gudd ñetti baaraam yooyu danga koy bank tàllal lu may moom mooy ñaari baaraam yi ci des mooy baaraamu sànnikaay bi mooy bi ngay yëngal ak baaraam bu dijj bi ñaari yooyu moom danga koy tàllal dégg nga waaye ñett yi danga koy bank voilà comme tey sama loxo ni mu def nii damay def nii gis nga xam nga ñett yi dama ko bank tàllal bii ak bii voilà loolu la wax nga xam ne doo ko def nii déedéet kii nii lay def boo defee ñaari yi tàllalu voilà tahriiku sababatiha ak yëngal baaraamu sànnikaay ba xiina talaahu waxtu wa muy jàng taaye ja baaraamu sànnikaay mooy baaraam bii ngay joxañe dégg nga baaraam bii dañuy wax baaraamu sànnikaay moom ngay sànni sab xam nga mooy ŋàññi mooy booy joxañ nit di ko wax mooy kii moom ngay joxañ mooy sab ŋàññi waaw nga di ko yëngal googu nga koy yëngal ba tey nga neen la booy jàng taaya ji mooy booy taaya ngay yëngal baaraamu sànnikaay bi wa rijaalun ay góor yu pix doona danañu soril albat na biir min fax zin ci ay lupp bu dee góor ñi bu ñuy sujjóot sun biir bi ak sun lupp yi dafa war a soree nga xam ne yow da ngaa war a xaw a tàllalu say loxo fa nga koy teg mu xaw a sori say bëtiwoom nga xam ne say bëtiwoom du jege dafa am ñoo xam daanaka ci seeni bëtiwoom la ñuy sujjóot nga xam seen biir bi day tege ci seen tànk yi déedéet biir bi ak tànk yi ak lupp yi dafa war a am distance dafa war a xaw a sore bu dee góor wa mir faxan ak conca min rukubatin ci bëtiwoom sa conca yi dafa war a sori sa bëtiwoom waroo ko cee teg waru koo jege da nga ko war a maanaam da nga ko war a sori yàng ko nga xam ne sa conca yi ak sa bëtiwoom bi duñ tegaloo léegi bëtiwoom moo nekk nii léegi conca moo nekk nii conca bi nii warta jege bëtiwoom bi nii bi ngay sujjóot fii it muy lupp bi warta jege biir bi nii bi ngay sujjóot waaye dañoo war a soree dégg nga bu dee góor nag voilà loolu mën naa leeral moo tax mu ne war a jaalun boobu mooy góor moom dañoo war a soree kañ is yas judoona waxtu wa ñuy sujjóot waaw bu ñuy sujjóot seeni lupp dafa war a sori seeni bëtiwoom seen biir seen bëtiwoom it dafa war a sori seeni conca nañ ko sori wa sifatul julusi ak melaw jataay wax melaw togga mooy booy toog dafa war a am noo tooge leeraloon nañ ko yaakaar naa ci durusul awwaliya mooy boo toogee
boo defee nii nga war a toogee bu ko defee gis nga sa tànk bii dafa war a tegu gis nga ni mu sampe bu ko defee tànkum ndeyjoor càmmoñ bi di génn fii ci côté ndeyjoor gis nga defee ko nii gis nga ni ma toogee teg xam ne nii ngay def waaw jël sa loxo nii ndeyjoor nga def nii fekk sa càmmoñ moom mi ngi nii tege tàllalu dégg nga defee ko noonu nii ñu waxee noonu melo woowu waaw tey day nekk ngëneel tamkiinul yadi ak dëgëral loxo ba min rukbatayhi ci ñaari bëti woo moom fi rukon yi ca rukon ba war a droit na booy rukon da ngay jël sa ñaari loxo nga teg ko ci say bëti woom te mu dëgër dégg nga sa ñaari gis nga booy rukon boo sëggee ba jàpp da ngay jàpp fii teg mu dëgër càmmoñ bi tege fii ndeyjoor bi tege fii mu dëgër dégg nga bañ nga cogal na ci congal la nga xaw ma nuñ koy waxe noonu waaye nga dëgëral ko ci téye bu dëgër nas bu xuma ak seenu samp ñoom ñaar mooy ñaari bëtuwam yi na samp na tegu qiraatul maamoom yi ak jàngub maamoom fii sirriyatin ci julli gi yelu bu dee maamoom julli gi yelu la mooy lu mel ne tisbaar wala taksaan wala rakkaat bi mujj ci timis wala ñaar rakkaat yi mujj ci gee xam nga foofu dañuy yelu ilimaan day jàng ndànk kon yow da ngay jàng waaw kon bu dee ilimaan day jàng ndànk yow it nga jàngoo gi ngay jàng day nekk ngëneel luñ sopp wadul ya day ni ak teg ñaari loxo dégg nga faqtafa wala faqtafi na nga xentu gannaaw bu fii dafa nekkoon fii faqtafi na nga xentu mooy roy rek waddul ya day ni ak teg ñaari loxo faqtafi na nga xentu la da sujjóot fa sujjóot ba xaswa usnin am tolloog nopp booy sujjóot dañuy bëgg sa ñaari loxo fi nga koy teg mu tolloog sa fi ngay teg sa bopp bi mu tolloog mu séq sa ñaari nopp yi waaw bu dee du ma ko mën a misaal parce que téléphone bi ma yor tax te du ma mën a kii bu dee sa bopp bi day tege fii nopp ndeyjoor nekk nii nopp càmmoñ nekk nii loxo yi na tege fii séq ñaari noppi waaw nga xam ne fi ngay teg sa loxo day tolloo say nopp daam ñoo xam dañuy teg fii seen nopp dem sujjóot fële ca kanam waaw day nekk ngëneel moo tax julli lu jafe-jafe la yii fi mu toll nii ay sew-sew la yoo xam ne bëree bëri ci nit ñi duñ ko xam wa kaza niki noonu la raful ya day ni yëkkati ñaar loxo indal ihraami fa armal ba xam naa dafa juum def ihraari mul bi dafa yàgg moo tax indal ihraami fa armal ba xusaan na nga jàpp booy kàbbaru armal mooy kàbbar bi njëkk ñu waxoon la farata la yëkkati góor yi nga yëkkati say loxo moom it ba mu tolloog say nopp ba tey ngëneel la yëkkati loxo gi mooy ngëneel li waaye kàbbar ba moom neewoon nañ farata la tattu wiiluhu ak guddalam subhan suba wa zuhran ak tisbaar suura tey ni ñaari saar bu dee jullik suba ak jullik tisbaar dañuy bëgg nga jàng ca saar yu gudd bu ko defee taxawaaye xaw a yàgg loolu moom leeraloon nañ ko ci téere yu weesu tawassutul isha ak digg doomu gee bu dee gee moom bu mu gudd waaye na digg doomu rek nga jàng ca saar yoo xam ne saar yu digg doomu la wa qasrul baaxiyayni ak wàññi ñaari way des ya xam nga nee na la suba ak tisbaar da nga ko war a guddal gee da nga ko war a digg doomal kon ñaara des ñaari mooy yan tisbaar ak takkusaan nee na yooyu da nga ko war a wàññi mooy da ngaa war a jàng saar yu gàtt wala wa qasru nga firee ko gàttal rek wa faslu la bind waaye dama yaakaar dafa juum ba tey mooy wa qasrul baaxiyayni wàññi mooy gàttal ñaari way des ya muy tisbaar ak takkusaan moom dañuy bëgg nga gàttal ko kon julli juróom la suba ak tisbaar na xaw a gudd na gudd gee na xaw a gudd bu mu gudd bu mu gàtt
tisbaar takkusaan na gàtt noonu rek lañ koy séddale waaw mas naa dégg nag benn jàngalekat bu am xikma di ko leeral tax ñu war a guddal yi war a gàttal yi xikma bi ci ne kas suurati mel ni ki saar wa al uxra way aji mujj kasaalika xam nga léegi bi ngay julli rakka bu njëkk bi da nga cee jàng fatiha aku saar rakkaab ñaareel ba nga jàng ca fatiha aku saar rakkaab ñaareel ba saar wa nga ca jàng na gën a gàtt saar wa nga jàng ca rakka bu mujj bu njëkk ba waaw loolu la bëgg a wax par exemple rakka bu njëkk bi saar wi ma ci jàng fukki aaya la kon rakkaab ñaareel bi saar wi ma ciy jàng na nga feex ba bu mu mat fukki aaya na ko gën a gàtt loolu la bëgg a wax waaw kasa ñi gi nii la al wusta taayay digg ustahib ba soppeef na ko taayay digg it daa war a gën a gàtt taay ju mucc xam nga par exemple bi may jul timis dama taay ñaar taay mooy bi ma amee ñaar raka ak raka bu mujj ba bi ma amee ñaar raka taay jooju ma taay na gën a gàtt taay ji ma taay ca raka bu mujj ba waaw taay digg mooy na gën a gàtt taay mucc taay ju mucc sabuqu yadin ak jiital loxo waddaan ci ak tekk nee na booy dem di sujooti say loxo na njëkk a tege ci suuf say bëti moom doo ko tege waaw maanaam bi may dem di sujoot samay loxo nii moo war a njëkk a tege sama bëti moom doo ko ñëw tege dégg bu dee damay dem di sujooti nga xam ne jóge naa ci kaw ñëw di sujoot samay loxo na jiitu samay bëti moom doo ko ñëw war rak bu mu ne bëti woom nag na jiitu fi rafi ca yëkkatiku ga bu ma dee nag damay jóg di taxaw samay bëti woom na njëkk a jóg mooy njëkk a teqalikook suuf gis nga kon léegi bu may sujjóot loxo yi mooy njëkk a tege bëti woom dooga ñëw waaye bu may jóg bëti woom mooy njëkk a jóg loxo dooga ñëw kon yooyu la lim incha allah ci yi nga xam ne dañ ko sopp ci julli sara bi nee na nag mat na fukk ak ñaar fukk ak benn incha allah bu subaa dana ñëw ci yi nga xam ne dañ ko sib gis nga moom maanaa aw waxinam dafa tënk lool day jël lu bëree bëree bëri tëxañ ko ci mën naa indi wenn bayit wala ñaari bayit nga gis ne dafa tuuti waaye lam cay wax nekk wax ju bëree bëree bëri waaw moo tax mooy li ñuy jël nga gis li ñuy jël lu bëri ba pare vidéo yi xaw a gudd koy jéglu bu baax a baax kon incha allah bu subaa ñu joxante dig daje war a commencé wa kariho asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh